maa ngi lay fay Ami Collé sama jigéen sama xarit delloo siyaar bu wér a wér. tey noo gisee journée Gamou Gueye waaw journée bi tey gis naa ne stade bi taaru na xale yi ñëw nañ amateurs yi ñëw nañ parce que Gamou Gueye Tapha Mbeur lambi amateur la mais di jaale Gamou Gueye xale yi demoon si géej gi ci mbëkk mi ay xale yu bari daal si dee xale bi toog ci mukaay Gamou Gueye sa ndeysaan bokk ci si décédé yi tey bokk na ci tey loo xamante ne xaw na empêché Gamou Gueye tey tuuti parce que tey mën naa ne ñëwoon tuuti tey lamb ci xaw a am problème mais yàlla suñu man dafa sutura di jaale ba Gamou Gueye bu baax a baax xale yi si décédé nga xam ne feeñ nañu am na ñoo xam ne feeñaguñ ci nag mais yàlla nit ñëpp bañ feeñ bañ jot seen i koor mu ñu leen a denc jëbale suñu borom. mais tey bu ñu jógee ci combat Gamou Gueye ak Tapha Mbeur lan la mën a am ci Gamou. waaw combat de classe la Gamou Gueye mbër la moo xamante ne ko ni du mbërantaan mbër la soq la mu jee bëreel fii soq daan ko Gamou Gueye mbër mu jël avance am ngay ngembu ji parce que bu dee doole am na ko bu dee bëre am na ko kon kooku kon amul leen loo koy wax ci lamb lu ngemb lu diis Gamou Gueye mun na xeex mun naa bëre am na doole kon lan moo des ngemb lu baax moo tax Gamou Gueye mbër bu am Gamou Gueye day ngembu ji parce que Gamou dafa am ngemb mais tey par rapport physiquement ñaari mbër yi Tapha Mbeur ñëw na waaw Tapha Mbeur tey Tapha Mbeur dafa mel ni dafa ñëw Tapha Mbeur mu njëkk waaw Tapha Mbeur bu njëkk ba ak Tapha Mbeur bii am na différence dañ koy jàppee woon comédien du comédien la mbër la dafa nekk ni comédien maanaam si communication dafa neex Tapha Mbeur te ay waxam boo ko déggee day dem ci lu bari mais ndaanaan la ci bëri ndaanaan la waaw moom Tapha Mbeur tey yaakaar nga mën naa am lamb tey dóor mën na jeexee dóorum daanu waaw kaaw gis man kaaw laa gën a yaakaar sa tey waaw mën na jeexee na ci bëre mais bu bëri amee bu jeexee ci bëre surprise lay doon ci man waaw mais dóorum daanu laa gën a gis sa lamb tey waaw dóorum daanu ñu jëm ci bés bu mag tey bokk na ci li ñëpp di xaar muy diggante Balla Gaye ak ki nga xam ne mooy Boy Niang lamb jooju lamb njar ndéem la Boy Niang am fu mu jóge ñëpp am fuñ ko teg ne Boy Niang li mu gën a mëne mooy signature moo gisee lamb jooju te man am naa certitude ne Boy Niang mën na am dara ci waaw Boy Niang bu gëmul mën na daan Balla Gaye di jël combat boobu di ko jël dafa gëm ne day daan Balla Gaye mu dama jël avance Balla Gaye dafa gëm ne bu jàppee Boy Niang da koy daan mais ci kaw loolu balaa maa xuus si combat bi dina am lu ma wax tuuti rek fan yi ñu gis si lamb ji dafa doy waar waa kër Balla Gaye yi dafa am benn journaliste bu ñu dóor rafetlu ma loolu. journaliste bu ñu dóor. waaw xale bu ñu dóor yi métti ba boobi fa am ay blessure loolu rafetul ci lamb parce que xam naa ne ba muy am Balla Gaye néew fa Balla Gaye du bëggul lu ñaaw te lu gis ñuy def lu ñaaw fekkee ñoo ko def dañ ko def ngir am place ci Balla Gaye am te tawul loolu Balla Gaye digalu kenn dóor nit man Géejawaay laa dëkk doomi Géejawaay laa lu mu am sama àdduna Géejawaay moom ko gënal Géejawaay moom ma gënal téeméeri Angleterre Géejawaay moom ma gënal téeméeri France mais suñu liggéey la ñuy def nañ ñu bàyyi ñu liggéey bañ ñoo xoxatal démb kër Boy Niang laa ne fa la defee reportage pourtant kenn dóoruma te ñëpp xam nañu man ni ma mel Géejawaay lu ma am ci àdduna Géejawaay moom ko gënal mais il faut ñuy def dal suñu jëfin suñu biir lii lamb la affaire àdduna rek ci àdduna rek lay yem barke Serigne Touba tey waruñoo jël ay journaliste di ko dóor ndax lan reportage kër Balla Gaye nañ bàyyi loolu dog yi ñoo aay mais buur aayul non si booy yi def loolu xamuñu loolu du lamb Balla Gaye bu fekkee si lambam si journaliste da ko wéer ba mu dalee bëre ba léegi ne journaliste bi bu ñëwee sama kër day tax ma daanu kon Balla Gaye na bàyyi bëre Boy Niang bu fekkee lambam ci journaliste yi la ko wéer ba ñëwee sama kër damay daanu wala dama am ku may sib nañ bàyyi bëre loolu daanul mbër mbër fulla ak fayda entraînement bu wóor a koy daan ak toog ci lu wóor li am ñaawlu naa ko trop parce que Guédiawaye laa dëkk man damay représenté Guédiawaye fu ne ci àdduna bi damay jël drapeau Guédiawaye yenu ko boot ko lu ma am sama na Guédiawaye mais sama micro bi moo may fay ay millions du Balla Gaye du mais loolu ñaaw na trop mais damay ñëwaat tuuti ci combat bi yow ci combat bi dafa mel ni Balla Gaye combat bi Boy Niang da ko ci indi waaw Boy Niang ma fi indi Balla Gaye ci combat bi xam lu waral loolu ñëpp dañ ne Balla Gaye dafa màgget Balla Gaye pourtant màgget du pourtant xale la Balla Gaye magewul Sa Thiès 5 ans Balla Gaye magewul Boy Niang 4 ans
buy mag Boy Niang 2 ans da koy magee xam nga làmb Balla Gaye mooy seul mbër moo xamante ni ci lim def ci làmb amul kenn koo def ci làmb 7 ans mu doon ci roi des arènes diiraa yi mu duggee ci làmb Balla Gaye génération 2006 ci biir 7 ans yi ak ñoom Modou Lo mais 7 ans la ba nga def ci làmb doon roi des arènes Balla Gaye mi maa bëri Yékini daan ko rek doon takkusaan ci àdduna maa bëri Baboy daan ko doon takkusaan ci làmb maa bëri Tapha Gueye daan ko doon takkusaan ba Balla Gaye takkusaan doon ko dépassé ci làmb mais Boy Niang tamit ñam na ñamati man maa ñam Tapha Tine maa ñam la dageer dugg Géejawaay tasaare ko daan guy gi daan saaka jor daan les deux mais dafa am ñetti revanche yu fa am keroog ba déggoon ngembee Boy Niang mu mag muy bëreeg Balla Gaye mu mag numéro 1 keroog Boy Niang moo da koy daan déggoon moomu tey mooy ngembu Boy Niang numéro 2 mu war a jënd Balla Gaye numéro 2 moo ko ngemban mu indi ko ab contre moog saa kees te Balla Gaye am revanche yu war a jël revanche saa kees sama turandoo revanche am ak revanche su les deux ñett yu mën a bëriwaale deuxième bi Géejawaay dañoo sas Balla Gaye ci combat bii mais kay Boy Niang mu ne ma abu hee man ko waa ñang mu ne ma daan Balla Gaye moo daax doon roi des arènes waaw foofu la ko teg maa daan ñëpp ki daan ñëpp ma ñëw daan ko moo daax roi des arènes mais tey sama yaram dafa daw damaa gis sama drapeau xarit Zil Balde waaw ñu jaar ci lu bari man ak moom ci àdduna ñu bari bi ñu si am na yoo xamante peut-être dañ comprendre su ma waxee Zil Balde du ma ci mën a xuus parce que mën na ma jooyloo Raw ñu ngi sama waay la lay jaajëf jaajëf